Ousmane Sonko na dem djel liko yalla may ci bis bobu li di ay cadeau Cheikh Bara Ndiaye waye nak Sonko ci bopam mo waxal bopam ni mom dafa ag ci terminusum ci dossier bobu ndax sax bu deme du doon luñ ko meuna topé ñun askan bi manam ndax du gëna décrédibiliser suñu justice ndax lo xamni ay fo rek la woon ay tiaxan pour plus de respect damay nan rek film un jeu qui aura coûté des vies en plus ñaata doomu adama ci bir souf ci moment bi ngeen di deglu vidéo bi ñaata doomu adama ci bir souf ñaata la ci tiabi fété ginaaw ndax affaireu Barbie Sarr bi deug la nak deug la ni ndam rek la fa Sonko meuna jëlé ci réewum deug ak yoon en tout cas dal Bouki dafa neub paka ci ginaaw ne ñamala kay wuy sa yaay mu tondu ko niko man sama yaay duma wowe paka Sonko nak mo yeuk bi nek ci tukki dajje ki buki buki ne li de kañ la ab yeuk tay rek ñu gañ la muni len ci tukki la ne ni bu len ma sank buki ne ko tukki ban tukki fan tukki dajje buki tukki bir buki rek yow xana do yeuk rek yam ci wala bu goñu ñam ci yap wi